Assalamualaikum. Menaik Nai Ansang. Ini akan kumeh. Depan pemerintis. Jalan ke dekat. Mali di Milbap. Kenapa jadi saya dengan saya kolaborasi? Kontan. Pakai kontan. Tapi ini yang sorry. Ini yang angkelan. Ini baik. Nor angkelan. Ini baik di dunia. Dep view it. Wai nak kenal kan ini tepi-tepi yang kami. Mau japa ni. Amuñu ko ñu jappalé ñu lay dem ak suñu xos dañuy bay dañuy bay yi nga xamni ñokoy jël ci ko jël ci ñun ñoo ñu ëpp jëri ci ñun ñi bay ak ñun li ngui koy jëndé li ngui koy jaayé tout lay doon ñoom ñu jël ko transformer ko bu ko petit brew gën ñu ci am doon lo seen jafé jafé la kon dañoo bu ñu jappalé ak té kan man dama dañuy wax né comme ni ko waxé tepp jaxlu ci Sénégal ben jigen sonu man def par région mané région café amé jafé jafé amé jigen ño xamné dañuy sopp ko dig man fuma dëkk département Kira dana ay machine machine sopp bari wu dañuy wax ni ñuy jappalé ñu ay jigen lañ di def développement ëpp doolé dañuy suñu jox waye nak am ñu japp formation bëgg nañ ko ay ta formation bëgg nañ financement yi dañ koy dégg ah dañ ko ñëpp am nañ jigen ñam ñu way ñu dégg ci ñi ñaan état wala ku ñu jappalé ñu kërëm na soxla may mu nak mi nga xamné mo ñu duggal ci xalaat ku ñoo jappalé ñu koy gërëm ko ko ba ba man la ma gën jaay man mi ci na ci pêche di présent ci tam ay ñu ñu ko gërëm ci ko jappalé ci ay formation ci ñu gën ñu wal ñu Inch'Allah, nous sommes dans tout le Sénégal. Je l'ai dit à ça, mais au niveau de nos communes, nous avons vu que, Inch'Allah, pour faire que les communes, nous avons vu que les gens, une grande partie des gens, nous avons vu que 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 voilà une patate qui met toujours la main à la pâte parce que lepp lu mu gis mo xamne machallah war na jëme na jigen ni kanam mu nga ci bi d'autre part aussi mu maré nek ko xamne ki machallah lu sukk na jigen ni moy adiyatu diallo rek machallah mom la ko maré né donc manam bes bi dafa ala dawme wa mané ko bes donc contane di rafetu di ñaan yalla lepp lu nga xamne fi ni ser nañ ca à travers le pas que nous puissions